asalaamaaleykum mbokki Lambaye asalaamaaleykum mbokki Ndangalma asalaamaaleykum mbokki Kër Samba Kane asalaamaaleykum mbokk Ngogom asalaamaaleykum waa Sénégal man la Adama Seck premier vice coordonnateur du collectif pour le bitumage de l'axe Ndangalma Lambaye Kër Samba Kane ñi ngi nuyu ñëpp tey nag dañu fi daje woon ak l'ensemble des chefs de village yi nga xam ne ñoo nekk ci commune Lambaye commune Ngogom commune Kër Samba Kane ak commune Ndangalma comme ni ñu ko prévoir suñu feuille de route comme que dañoo adopter une approche inclusive maanaam lii ñuy doxee di ci wax dañ cee boole ñëpp amuñu beddu konte dañoo jël kilifa diine yi kilifa aada yi góor jigéen mag ndaw jigéen ñi chauffeur si ñëpp lan jël boole leen ci biir pour wane ni li ñuy dox amul daray intérêt personnel et que développement Lambaye rek moom moo nu ñor tey nag may rafetlu teewaayu chef du village yi nga xamante ni tey jii suñu kilifa lañu bu leen neexoon tey ñu ne ay xale wootekat duñ fa teew waaye yàlla dogal na ku ci nekk bàyyi nga say yitte ñëw ak lu mu métti ñëw toog bokk ak ñun waxtaan wi jox nu tamit seeni kàddu wax dëgg yàlla xam na ne lii ñuy dox ñoom lañu koy doxal ñun lañu koy doxal ñëpp askan Lambaye gépp lañu koy doxal ñu di leen sant di leen gërëm bokkoon na ci waxtaan bi tamit waajal bés bi nga xamante ne ni ñu ngi koy waajal Tabaski ba ca ginnaaw su bëgg fii ci buntu mairie bi mu nekk rassemblement bu mag boo xamante ne ni dañoo bëgg commune Lambaye commune Kër Samba Kane commune Ngogom commune Ndangalma ñoom ñëpp ñu mobiliser wu ñëw ci bés boobu ñu ànd def rassemblement bu mag fii dox ba ci sous-préfet jébbal ko suñu mémorandum ñu sàkku nag ci ñoom ñu mobiliser nu mbooloo wax dëgg yàlla ñu joxe ñu suñu kàddu bés boobu nag ñu ngi ciy woo famille chef religieux yëpp bokk na ci Serigne Modou Gueye bu Mbulam famille Serigne Modou Gueye bu Mbulam ñu ngi koy woo ci bés boobu famille Serigne Mbaye Thiergane ñi nga xamante ni ñoo féete fële ci Mekhay ñu ngi leen di woo waa kër Serigne Aliou Diouf Lambaye waa kër Serigne Momar Mané Mbaye waa kër Serigne Ibra Tické famille Serigne Baba Ndiir famille Serigne Mor Dieng Ndiarga famille Serigne Modou Sahir Gueye famille Serigne Modou Sey Nguy association des chefs de village commune Lambaye ñu ngi ko ciy woo association des chefs de village commune Ndangalma association des chefs de village commune Ngogom association des chefs de village commune Kër Samba Kane bokk na ci mouvement yi ak association yi nga xamante ni ñëpp ñu ngi ci diggante Ndangalma Ngogom Lambaye ba Kër Samba Kane bii di mouvement des jeunes pour le développement de Lambaye MJDL ñu ngi leen di woo ñu ngi woo waa UNADEL Union et Action pour le développement de Lambaye ñu ngi woo association ànd defar mbal mi ñu ngi woo ASC Mekhay Lambaye ca kanam Lambaye en marche ànd defar Lambaye ànd suqali nguy cercle des étudiants de Lambaye ñu ngi leen di woo UDEN bu Ngogom tamit ñu ngi leen di woo ànd taxawu ndondal ànd suqali nguy ASC Teranga Daaru Ndiaye ñu ngi leen di woo ci bés boobu GIE Touba Ndiarga ca kanam ñu ngi leen di woo Azoret de Thiep ADN de Ndioujouf GIE développement de Gol mouvement sama gox sama yitte bu Ndangalma ànd takkul liggéey de Ñaxab association booloo suqali Parba association ànd suqali mbootal ak ngaydal suñu yitte ak yeneen yi nga xamante ni dañ leen a fàtte gis mu ñu leen a tudd daayira Nihmatu Rabbal Alamin tamit ñu ngi leen di woo ci bés boobu ñuy ñaan nag képp koo xamante ne nii yàlla dogal na nga egg ci bés boobu borom oto yi képp koo xam ne yor nga oto julli si ak moom ñu ngi lay ñaan su bés boobee nga taal ko indi ko fii yéen ànd ko ak chauffeur yi seeni oto mu nekk mobilisation bu mag boo xam ne day nekk message boo xam ne ni dañu bëgg mu jàll fa mu bëgg a àgg parce que tamit tali bi moo ma nekk suñu yitte collectif bi nag pour le moment mi ngi ci tali bi waaye nag dañuy ñaan yàlla bis bu tali bi sotteeg jàmm ñu jël suñu bët teg ko ci leneen
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara bu baax di balu àq ñëpp leen baal àq di leen jot li kàddu rek man la Bara Tine président chef du village commune bu Lambaye maa ngi leen nuyu di leen siyaara bu baax tey nag dañ fi daje woon ak collectif bi ñu doon am lu ñu doon waxtaanee ak nun mu jëm ci yoonu diggante Lambaye ak Ndangalma Kër Samba Kane yoon boobu nag yaakaar naa ne ñu bëree bëri xam nañu itte ji te itte jooju moom jenn rek la muy ñu fas yéene ko gordonal nu ko léegi nag loolu ci la ñu xëy soon tey doon ci waxtaan ak collectif bi muy lu ñu rafetlu lool di ñaan yàlla nañ ko yàlla àggaleel ci barkante bi sallallahu alayhi wa sallam fas nañ yéene jàppale leen ba li ñuy sabab lu yàlla àggaleel nu ko ci barkante bi xam naa du ma sori ci kàddu yi kon sama secrétaire mi ngi nii ma bàyyi ko kàddu gi rek sëñ Thierno. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki collectif pour le bitumage axe Ndangalma Lambaye Kër Samba Kane man la Thierno Ndiaye chef de village yu Mboubane secrétaire général des chefs de village de la commune. maa ngi nuyu ci turu collectif bi ci turu chef de village yi maa ngi nuyu waa collectif bi di ko teg ci loxo sëñ Adama Seck vice coordonnateur mu jàlleen ko ci mbooleem koo xamante ne bii élément nga ci biir collectif bi rek. may wax ne ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ndax li ngeen taxawee nii taxawaay la boo xamante ne bii askan wépp ngeen ko defal may wax ne taxawaay bi nag bu ngeen ci woowee chef de village yi bokk na ci warteefu chef de village yi ñu xam ne am nañ ci cër boobu rëy buñ ci war a bay ndax 4 communes bu ñu dee daje ñu ne ci benn commune bi la ñuy daje commune boobu am na sas 3 arrondissement bokk ci ñu ne mémorandum bi ñuy jox benn chef lieu d'arrondissement bi lañ ko jox seen ab sous-préfet lépp dajawaat Lambaye kon ñun waa Lambaye am na ñu sas. comme ñun ñoo woote nag te 3 communes la ñu woote 3 communes yëpp fii la ñu jëm si may wax ne bu ñu wootee aw askan ay village la ñuy woo ndax askan wi ñu ngi ci village yi te village bu ne am na chef de village kon chef de village bu nekk boo delloo na nga sensibiliser sa waa dëkk sensibiliser fa nga xamante ne bii ñoo la tànn yebal la ci biir mbooloo mi pour ñu xam ne lii ñu def alalu askan wépp ñëpp war a jóg ndax mbooloo lañ soxla nag te ku ne mbooloo ne mobilisation. kon kenn ku nekk dëkk ba nga xamante ne bii fa nga bawoo na nga leen soññ ci mobilisation bi bu ko defee ñu xam ne kenn ku nekk da ngaa war a ñëw bu fekkente ne bii 3 communes yi ñëw nañ jëm si Lambaye war a ñëw fekk waa Lambaye gépp génn ci biti ndax ñun ñoo war a teeru gan ñi ñoo leen war a teral ñi nga xam ne ñooy collectif bi di liggéey aussi itam li ñuy liggéey dafa demander ay appui financier yoo xamante ne bii xaalis a koy def ndax ñoom jël seen jot ak seen yitte def ko ci liggéey bi mooy seen warteef waaye jàppale gi ci war nag askan wi yëpp la war kon ñi ngi sàkku ci ñëpp benn appui financier boo xamante ne bii kenn ku nekk ca fa nga féete da nga ciy dugal sa loxo sa kéemtalaay kattan ndax bu ñu nee ay journaliste dañuy ñëw couvrir événement bi journaliste moom donte kon dafa baaxoo wuti information mais mënut a couvrir événement gratuitement sans mu am ay moyens kon moyens yi ci askan woo lañ koy xaar na ko kenn ku ne def sa mbirum bopp kenn ku nekk xam ne sa warteef la kenn ku nekk boo demee sa dëkk nga organiser wu la nga xamante ne bii moom nga am muy benn moyen boo xam ne am na ñu ko fa am nañ ci dugal seen loxo ci liy déplacer mbooloo mi indi leen Lambaye bu ko defee ñu teeru li nga xamante ne bii mooy 3 communes yi ci des suñu paree mémorandum bi ñu ànd ak comité bi jàppale leen nekk seen ginnaaw ñu dem ba ci sous-préfet ñu jébbal ko mu nekk loo xamante ne bii dañ koy def pour njëriñu askan wépp ñi kon woote bi na ko kenn ku ne bàyyi xel ñu ngi wàcc foofu suñu kàddu te di wax ne ci turu collectif daf chef de village yëpp la ñu ko def ndax bu chef de village yi informé seen ay dëkk rek bañ am information bi kon ça veut dire que information bi moom day daj lii Lambaye comme gan ñi ci ñun lañ jëm si nag njëkk li ñuy ñaan kenn ku ne ci ñun mooy ñun waa Lambaye bu ndes ginnaaw ku ñëw na nga nu fekk kuy demee tam nan la gunge ba nga yegg fa nga jëm bu ko defee ñu door a tàggali ko ci jàmm ak salaam ñi ñaan yàlla na yàlla jàppale leen ci li ngeen di dox ba ngeen mën ko réussir ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam merci bien à tous